ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm soxna Mari Xoon Fayit ñu ngi koy nuyu waaye di nuyu Serigne Mbacke Sylla nga xamante ni initiative bii mi ngi ci biir nga xam ne ñoo ko door ñu ngi koy siyaare bu baax moom Serigne Mbacke Sylla di wax ni wala réew Serigne Saliou Samb mii la mi ngi ñuy bàyyi xel waaye Serigne Abdou Mbacke ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax ñoom dañuy topp jataay bi nga xamante ni moom la ñuy topp nag moo tax dañ si am mbégte lool ak contentement bu rëy kon ñu ngi koy gërëm bu baax moom Serigne Abdou Mbacke ak oustaz Al Amin Dramé ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu xam naa kon dama lay jox nga dalal Serigne Saliou dalal ko waaw di siyaara nag sunu soxna su baax muy soxna Aïda Diallo xam naa dinaa ko boole fi ma dugal soxna Momi Kebe soxna Khady Kebe soxna Mari Xoon Fay ndax ay jàmbaari réew mi lañ il faut mu dugg foofa si biir di leen nuyu di ko nuyoo noonu Assane man nga lu ne dina dugg jàmbaar ji man ci góor la sëñ Saliou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay fay asanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskutihi muqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu barki borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp Solution TV ci réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. waaye noo ngi bég lool nag ci jotaay bii nga xam ni seq nañ ko tey insha allah waaye ànd koog nag sunu soppe yi nga xam ni soppe réew mi lañu mooy seen Suhaybu mi waaye ki nga xam ne mooy Alaaji Asan di leen nuyu bu baax te di leen fay am nuyoo di nuyu Alaaji Sa Njógu mi nga xam ni it di ngeen ànd ak moom liggéey bi waaye di nuyu mboolem ustaas yi nga xam ne tudd nga leen te ñuy suñu xarit moo ki tuddee Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla rek di suñu wëlëre di suñu soppe mu yóbbaale ñi ki des ñëpp waaye di la nangul it daraja ji la yàlla jox te mooy maire chroniqueur wallaay dëgg la ndeysaan ngay nangul sa daraja ay waay yaa rafet xol waaye ni ngeen ko nangul ni ko yàlla def nag wallaay nangu wallaay wallaay dëgg yàlla bokk nañ ci ñi ko nangu kontaan naa de waaw noo ngi ñaanal nag Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi téwér amiin yaa rabbi ak mbooleem xalifa yi ci réew mi yëpp waaye di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp itam waaye dañoo ngi beral am nuyoo akub siyaara soxna di Saliou moom Serigne Béthio sunu sang bu tedd ba di ko ñaanal yàgg fi téwér te nuyu mbooleem cantaakoon yëpp kon Alaaji Suhaybu bismillah tafaddal maskura mi ngi noonu am na solo nag bi ngay ñëw da nga ñoo waroon wax li ngay sol ñu waaj comme yow dafi garaam boobu ndax nii nga firee sa dara moom wax dëgg yàlla dag ñoo fekk déedéet ay yii fi xale laa def déedéet lii moom mi ngi bëgg a rey de lii moom wax dëgg yàlla ba ngay ñëw dag ñoo waroon wax ñu waaj man de xam nga sama mbir moom waaw Zeynul Abidin yëfi dox nga rek laay def man saa yi mii dafa waroon dañoo waroon wax ñu teel a waaj ko bi yow déedéet man yëfi dox nga rek laay def di kon ne boo defee yëfi sëriñ moom sëriñ see moom yëfi sëriñ bi tabaarkàlla de ok ci dong yi la boo waajee ne Mbuur waaw Mbuur nag laa jógee Mbuur nga jógee ca Soxna Ayda Salaam ca dëkk Sëriñ Béthio bu baax ba masha Allah alhamdulilah jërëjëf Serigne Saliou Samb moom lañ bëgg a waxtaanee Serigne Saliou nag lu waay gàtt dégg-dégg xam nga ko ci waxtaane Sëñ Touba waaye xam nga ko ci waxtaane Serigne Béthio ak Serigne Saliou waaye xam nga ko ci waxtaane Soxna Ayda ak yeneen li ni mel li fi jaar lépp nag li gën a neex ci waxtaan wi biñ ko invité daf ni lu leen neex laaj leen Salma Sy te moom ñu koy wax bariwul lu la neex laajal gaa ñi boo leen invité bu ñu jógee ci kër rawatina kër kilifa dañuy réserve naan la lii moom bu ci dugg lii moom bu ca dugg lii bu ca dugg waaye moom na ne lu leen neex laaj leen loolu may ñu fit danañu waxtaane li weesu ak ci li ñu toll lépp danañ ci waxtaan su àndee ak dogalu borom bi actualité yi ngeen déggoon 2017 ak 2018 ak 2019 ak lépp dinañ ko waxtaane waat ak moom mi ndax amul lenn lu ko ci rëcc ginnaaw bi ñu nuyoo soxna Ayda Diallo di soxna Ayda Saliou fa mu nekk ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam kon dinañ waxtaan ci Serigne Touba ak koor gi du ñàkk dinañ ci waxtaane itamit ak laylatul xadr gi nga xam ne démb doon nañ ko dundal fii seetaan ngeen ko démb muy ñu dalaloon Ibrahima Fall Bousra dinañ ci waxtaane ci Serigne Béthio ak Serigne Saliou ci noonu la ñu duggaalee ci 17 avril bi lan mooy symboliser bis boobule dinañ ci dugg bu àndee ak dogalu borom bi buñ ca duggee nag ci la ñu dugg xuus ci mbiru Ayda soxna Ayda Diallo muy soxna Ayda ak Serigne Béthio dinañ ci dugg insha allahu rabbi dugg ci Serigne Béthio wala bokk dugg ci soxna Ayda Diallo ak génnuk àddina soxna sëñ Béthio ginnaaw gi loolu lépp dinañ ci dugg su àndee ak dogalu borom bi diggante soxna Ayda ak Serigne Mountakha Mbacké dinañ ci dikk yooyu bari na ay affaires yu fi jaaroon ak mbir yu fi jaaroon dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi ndax jigéen
dana jiite aw góor. yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne dinañ ci dugg bàyyi kon question yaa ngi nii bàyyi san kon xam naa ni dañuy dooree rek ak laylatul xadr gi nga xam ne dundal nañ ko démb. ñu dugg ci insha allahu rabbi. waaw jërëjëf noo ngi nuyu El Hadj Sultan Fall bu baax. waaw di suñu wëlëre di suñu xarit. est-ce que micro bi doo ko xaw a kii tuuti. mu jàkkaarloog gémmiñ waaw. waaw tabarkàlla. waaw moom mu jàkkaarloog yow rek. waaw moom gémmiñ gi jàkkaarloog yow. ni ngeen ko bëggee rek. waaw kër dong la fi mu toll nii moom. li Fall ni woon fii télé bool bool yi. yëfi seen yëfa moom. ni ngeen koy bëggee lañ koy defee rek. wallaay ndeysaan. pourtant fi ñu nekkoon baax na sëñ Saliou. côté bee de. waaw. wallaay ndeysaan. wallaay maa la ko kon wax. xanaa bu defee nii baax. waaw baax na tabarkàlla. mën naa gën a baaxee nii. voilà waaw c'est bon. aywa. technicien bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw. bàyyi yëf yi baax na mi ngi leera. tabarkàlla. ca alhamdulilah. waaw jërëjëf seen soñ bu ñu door rek laylatul xadr gi démb. waaw noo ngi ndokkale jullit ñëpp. ginnaaw bi ndokkale suñu bopp. ci weeru koor wu tedd wi nu nekk. waaye di leen ndokkale nag ci guddi gu tedd gu màgg gi nga xam ne ci lañu génn démb. te nga laaj ko te mooy guddik laylatul xadri. muy guddi gu rëy rëy nag. goo xam ne daa bokk ci guddi yi gën a rëy ci lislaam. bu dee ci ñi nga xam ne ñoo dund tasawuf. dañuy wax ni mooy ñaareelu guddi gi gën a rëy ci guddi lislaam yi. ndax guddi gàmm rek moo ko féete kaw mooy laylatu mawlidi nabi. su dee sax ñi nga xam ni nekkul ci wàllu tasawuf sax dañoo jàpp ne mooy première guddi gi gën a rëy ci guddi yi. moom laytu xadri. digganteem ak ñaari guddi yooyu sax leeral ko du fi xaj waaye li am solo mooy wax ci guddi laytu xadri gi. laylatul xadri nag alxuraan moo na ko présenté. dafa wax ni mooy guddi gi mu wàccee alxuraan ci kaw suuf. suñu borom tudde ko aw saar muy suutul xadri. wax ni inna ansalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayru min alfi shahrin. laylatul xadri moo gën junniy weer yu ab jaamu yàlla te nangu ko. genn jaamu goo def ci guddig laylatul xadri gën na ko waxut sax afdalu waaye xayru la wax. mooy ngëneel loo xam ne mënee su ko xayma. guddi googu tanazalul malaaikatu war ruuhu fiiha mboolem malaaka yi dañuy wàcc waaye par délégation tanazalu siixatu mudaariha la. mooy malaaka yi xajandoo wuñ ci kaw suuf. waaye par groupe ñooy ñëw. waaye groupe bu ñëw bu ne jibril moo leen di jiite. ngir dañuy fees dell ci kaw suuf. bokk na sax ci guddi gi firi gi muy firi. feesug malaaka yi ci kaw suuf. ndax baatub laylatu guddi lay firi tubaab bi wax laa niwi. waaye baatub alxaddir gi mu àndal am na ñetti firi. laylatul xadri alxaddiru dana firi lu fees. lu fees dell ba amatul espace. lu mel ni li alxuraan ni lu yunfix su saxaati min saxaatihi wa man qudira alayhi risquhu fal yunfix mimma aatihi llah laa yukallifu llahu nafsan illa ma aatiha sayaj'alu lahu ba'da usrin yusra. foofu baatub xudira mi ngi jóge ci baatub xaddiru dañ koo tëgg ci fexal jum tëgg jëmee ko ci naayibam grammaire yi xam nañ loolu. mooy lan foofu su borom dañu ku ma yaatal sa wërsëg del dépassé sa alal ci yoonu yàlla kem ni ma yaatalee sa wërsëg mooy bu ma tàllalee sa loxo sab joxe na bari. waaye koo xam ne xatal naa sa wërsëg nga baatub xat la tudd. waaye téewul dépasse sa alal ci yoonu yàlla wàcc la de waaye del defee ni nga mane. baatub xat googu nag mooy lu fees. ñu ne nag guddi googu nga xam ne moom lañ dund démb bëccëgam nekk tey. kaw suuf si malaaka yi danañ fi fees a fees ba ñoo fi ëpp nit ñi ak jinne yi fees gi ñuy fees suuf si moo tax ñu tëddee ko guddi gu fees dell ak i malaayika. nga xam ne wax na ne ku sa yaram raf sax malaakaa la romb. ku sa yaram xaw a tàng sax malaakaa la romb da nga koo yëgut. waaye nag jàmm doo ngay xew ndax salaamun hiya xataa mat lañu fajri. waaye dana alxadru it dana firi lu rëy lu am daraja lu màgg. ni kii ni alxuraan waxee ni wa maa qaddarullaaha xaqa qadrihi wal ardu jamihan qablatuhu yawmal qiyaama ak wa maa qaddarullaaha xaqa qadrihi inna allaha la qawiyyun asiis. man yàlla seen borom sama rëyaay sama màggaay sama daraja lu ngeen ma màggal lu tax ngeen jot sama dayo maanaam yàlla kenn mënu koo màggala màggal ba àgg ci màggale ko na mu toll. ndax na mu toll kenn xamu ko kenn mënu ko ba mën caa àgg. kon foofu baatub xaddu dafay firi lu am daraja lu màgg lu tedd. am ñu ne nag xadduru googu moom lay firi boo ko defee da nga naan laylatul xadri guddi gu tedd gi guddi gu rëy gi daraja te bu boobaa day doy sëkk ndax guddi goo xam ni moom la suñu borom tànn wàcce ci alxuraan wàcc gi nag firiwul ne ci kaw suuf la alxuraan wàcc. waaye alxuraan dafa wàcc ay wàcc. yoo xam ne benn bokku ci ak moromam. premier wàccuk alxuraan melaw yàlla la ndax waxi suñu borom la kàllaam la. yàlla ay waxam daa bokk ci jëmmam sifa la min sifatillah yàlla ba muy yàlla rek la ay waxam ne ci moom. kenn du ni ay waxam daa am fu mu commencé ndax boo nee ay waxam daa am fu mu commencé kon saxal nga ni ba mu amaguti wax. kon booba mënta wax te kon boobaa manqué na yàlla mës sa manqué.
ay waxam it du am fu mu yem ndax boo nee fii la yem kon fa mu noppee wax rek fa la manqué ndax manqué nay wax te yàlla ci kamaal la ne yaa ngi dégg pour wax la laytu xadar ni mu foore baat bi waaye yàllaam ji ak i waxam daka jëkk daa taqaloo moo tax bu la Sëriñ Tuubaa di jàngal li ñu tuddee sifatu tawhid li ñu tuddee xitrina waajabaat muy ñaar fukki melo yi bokk na ci kalaamun mutakallimun kalaamun mooy jëmmi wax ja ci yàlla la bokk waaye mutakallim mooy kiy wax yàlla mooy kiy wax wax ji mooma wax ji melo la ci moom kiy waxi tur la ci moom ñaar yëpp dafa bokk jëmmi yàlla ji moo tax alxuraan waxi suñ borom la kon melow yàlla la moo tax tudde na ko kalaamullaahi ñetti yoon ci alxuraan suuratu Baqara lañ ci ko wax afa tatmahuuna ay yuminoo lakum wa qad kaana fariqun minhum yasmahuuna kalaamallah deuxième bi moo waxaat ni wa in ahadum min al musrikiina stajaaraka fa ajirhu xataa yasmaha kalaamallah waaye ñetteel ba suuratu Fath moo waxaat ko yuridoona an yubaddilu kalaamallah xul lan tattabi'uuna kazalikum kon alxuraan tuddi na alxuraan waxi sunu borom waxi sunu borom nag daa bokk ci jëmmi sunu borom ji kon meloo la ki sunu borom premier wàcc gi nag mooy melow yàlla woowu sunu borom ca naka soob la ko génnee ci boppam te jugu fa daal di koy indi fa ni wax umul kutub wàcc googa nag amul melo amul kayfiya kenn du ne nii la mel umb na ñëpp laytu xadar amagut deuxième wàcc gi mooy sunu borom soob na ko mu jële ko umul kutub daal koy indi fii ni wax lawhul mahfuus mooy alluwa ji mi bind dogal yi alxuraan nee na inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubin fii imaamin mubin bi max naa fii lawhil mahfuus ca xamayat la koy leerale wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba mooy alluwa joo xam ni mbooleem li am jot a am ak li amandi ak li nar a am lépp yàlla bind na ko fa yàlla dogal yi yonent bi nee na bind na ko lu ëpp juróom fukki junniy at te bindagul effet yi mooy cause yi muy sabab yi nii dogal yee ko jiitu kon dogal yi yàlla noppi na ci moom moo tax nga dégg alxuraan di la wax ni téere boobee di lawhul mahfuus bàyyiwuñ fa lu ndaw bàyyiwuñ fa lu mag lépp lañ bind moo tax mu ne bind na fa wa kullu saqiirin wa kabiirin mustatar wa kullu saqiirin wa kabiirin mustatar lépp lañ fa bind ndoo alliwa jooju nag mooy deuxième wàccuk alxuraan mooy yàlla jële ko ummul kutub andi ko lawhul mahfuus laylatul xadri nag kañ la xew mooy troisième wàccuk alxuraan mooy guddi gii di laytu xadar ci la suñu borom jox jibril ndigal mu dem ca lawhul mahfuus fekk fa alxuraan global bi yépp mooy li ko tàmbalee ki suuratu faatiha ba ci minal jinnati wan naas mu jëlandoo ko fa andi ko fii ci asamaan su njëkk sii ak segul àddina de asamaau dunia mooy asamaan si tiim àddina asamaan yi juróom-ñaar yu tegaloo la septième ba première diggante asamaan su ne ak moromam yonente bi neen doxub juróomi téeméeri at la mooy 500 ans ci wàllu guddaay boo duggee ci asamaan su ne it demi réew ma yaatu gam yaatu moom it doxub 500 ans la xam nga ndakaaru mën ngaa nekk ci biir ndakaaru di ko dox te génnoo ko ay kilomètres léegi nag boo génnee ndakaaru na ñun la diggante ndakaaru ak mbuur nangami kilomètres la waat léegi nag asamaan su ne boo ca duggee te génne goo asamaan sax da nga dox juróomi téeméeri at doog a génne asamaan soosu soo génnee asamaan soosu ba noppi nag wala jawale asamaan sa ca topp da nga doxaat juróomi téeméeri at kon asamaan yi soree nan te yaatu na c'est première asamaan sii nag gën noo jege ginnaaw distance yooyu yëpp jibril bi nga ko jëlee lawhul mahfuus dafa dépassé asamaan yëpp traversé ko ba première asamaan sii nu jege waaye ak ségul àddina néeg bu ñuy wax baytul hissa yàlla ko waajal mu daal fay posté alxuraan loolu guddig laytu xadar la ko def kon alxuraan jógee na ci troisième wàccam ci fan lawhul mahfuus ñëw fan baytul hissa waaye ñëwul ci kaw suuf moo tax laylatul xadar sax moo mag weeru koor fi ne ñu bari xamul loolu moo mag weeru koor waaw ndax laylatul xadar guddi googu wàcc alxuraan googu ci xew yàlla jële ko asamaan lawhul mahfuus andi ko asamaan su njëkk si boobu yonent yàlla Muhammad yónnee gun ko di lu tax ñu koy wër ci biir weeru koor alxuraan a ñëwaat nag daat ni bi muy ñëw ci kaw suuf léegi laylatul xadar xam am na ci kaw te wàccegun ci kaw suuf waaye iqra mi wàcc alxuraan bi muy ñëw ci kaw suuf ñetti aaya yi njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika allati xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram allati allama bil qalam allama al insaana maa lam yaxlam foofu la yemoon saar yu àggu maa lam yaxlam foofu la li yonente bi njëkk a recevoir maa lam yaxlam nga yem maa lam yaxlam mooy xaaru xeraaq loolu fa wàccoon loolu nag bi muy wàcc daa tombeeg weeru koor bi muy wàcc it guddi googa daa tombeeg guddig laylatul xadar ndax lee dogal yàlla booba temps ak espace ñëwagu fi moo tax kon kenn indeegu ko ci sabab waaye bi ñu koy indi ci sabab suñu borom comme léppam dafa man da ko dëppalewaat
mooy fexe na ba bi alxuraan di ñëw ci kaw suuf itam weeru koor la ñëw loolu it yax bi mooy alxuraan a ko wax moo ne sahru ramadaana allasi unsila fiihi alquran sahru ramadaana mooy weeru koor wi ramadaan lu foor la weer yi fukki weer ak ñaar lan alxuraan andi na leen waaye amul benn weer wu mu tudd turam da leen a globalisé rek inna hiddata suhuuri hindallahi isna hasara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum fukki weer ak ñaari rek la wax daan ne am na ca ñoom ñeenti weer yu normal waaye alxuraan amu ca muy tudd rajab alxuraan tuddul sil xiqda tuddul sil hijja tudd benn weer kon ku ko tudd benn weer dong la ci tudd borom xam-xam yi yonente bi moo ko andi ci sunna daal di détaillé weer yi ndax alxuraan ak sunna ñoo ànd yonente bi mooy firi alxuraan ci kàddoom ci sunna lañ xamee turu weer yi waaye alxuraan wenn weer la tudd xam nga lu tax mu tudd ko wane daraja mooy weeru koor weeru koor rek la tudd képp sahru ramadaan mooy firi lakkaakoon ci wolof mooy lu mën a lakk loo xam ne lu ko laal lakk xam nga lu tax ñu tuddi ko noonu ni muy lakke bàkkaar waaw yonent bi nee na kenn na ko jaaxal ki dugg ci weeru koor ba génn dese bàkkaar ndax nee na xal ni muy def matt nu ko raw la ramadaan def bàkkaar baat baa ngi jóge ci arramadu yarmadu ramida ramadaan siixatul mubaalaxa la ramadaaniyaat lañ koy tëggee ci jàmm mën naa tëggee ramadaani yi ni ñu bare bare yaa ngi dégg sahru ramadaan moomu ñu ne waa mu ni allasi ismu mawsul la mooy weer bi nga xam ni unsila fiihi alquran ci la ñu wàcc alquran ñun yàlla ci lañ xam ni kon iqra bi mu wàcc ci kaw suuf weeru koor la alquran na ko wax mu des nag xam nga weer wi du lépp ci la alquran wàcc ci guddi googu déedéet li mu njëkk a recevoir la moo ñëw ci alxuraan moo ñëw ci weeru koor mu mel ne soxla nga nag ni ban bis la ci mu njëkk laa junñi ne la inna ansalnaahu fii laylatin mubaaraka li ci njëkk a wàcc kat ak guddi la du bëccëg waaye guddi ga guddi gun barkeel la inna kunna munsirin fiihaa yufraqu sax nag kullu amrin hakim guddi googu ci laay détaillé mbir yi waaye ba tey waxugu la gën guddi la mu gunge la nag ba suutu xadiri ne la inna ansalnaahu fii laylatul xadri guddi googa sax boo ko bëggee xam guddik laylatul xadar la ci lañ xam ne kon ci kaw suuf li fi alxuraan li mu fi njëkk a recevoir guddik laylatul xadar la weeru koor la woon moo tax ña doon wax sax naan weeru laylatul xadar mën naa génn weeru koor wax jooju moo dàq seeni wax laylatul xadar am na kii bi ma ko wax ala kulli alin laylatul xadar ci biir weeru koor lay nekk ndax boo ko génnee weeru koor day dàqoon teg alxuraan comme alxuraan nee na laylatul xadri ci laa wàcc alxuraan ba noppi daa ne laylatul xadri it ci biir weeru koor la nekk ndax alxuraan ci biir weeru koor la wàcc léegi nag kon gis nga alxadr wàcc gi léegi nag laylatul xadr dana firi guddi dogal bi xam wax naa la ne la dana firi guddi gu fees dell ki malaaka wax naa la ne la dana firi it guddi goo xam dafa rëy daraja ndax xadru dana firi loolu waaye xadru yi dana firi dogal loolu nag mi ngi jóge ci fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim dogal waaw yàlla inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar alxuraan nee na lépp yàllaa koy amal ci dogalam qad jaxalallaahu li kulli shay'in qadaran baatub xadru dana firi dogal yàlla amal lépp ci ay dogalam xadru moomu nag bu fekkee moom nga firee baat bi da nga naan guddi dogal bi te day doon lu wér lu tax bopp suuratu duxaane bi ma jàng léegi su borom da di guddi gii ma wàcc alxuraan muy guddi laytu xadar fiihaa googu guddi yufraxu ci laay teqalee kullu amrin bépp mbir hakiim man yàlla ma xedañ mi guddi gi ci la yàlla dajale dossiers yi fi ne kat da nga yëg ni démb ci guddi moo doonoon bis bi yàlla woote bis yi li ñu naan tey dañuy wooteel ministère sàngam bis seem ci assemblée malaaka yi yëpp ay ministre lañ ñii ay directeur général lañ démb jot nañ seen budget ko mënta nekk tey laylatul xadar déedéet démb ci guddi ngay gis nii maanaam malakal mawti jot na ñi war a rey can mi waaw signé nañ ko mais laylatul xadar gi dégg naa dañ koy wër rek wër gi lu tax loolu ñu dañ koy wër rek waaw parce que alxuraan dafa fixé wut ne gii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it am na genn ngoon mu ñëw ne tey laa leen wax luy laylatul xadar am yeneen yu xew ba tax mu ni yàlla fàttaloo na ma ko léegi nag laylatul xadar borom xam-xam dañ ni kenn du ni bis bii la waaye yonent bi dañ li gën a wér fukki fan yi mujj yi ni ngeen ko ci seet te ci bis yu tuur yi lay doon am ñu ni li gën daal mooy weeru koor yëpp guddi gu ne jàppe ko muy sag laylatul xadar boo ko defee guddi yëpp laylatul xadar du la ci rëcc waaye fukki fan yi mujj yi nag moo gën a wér Abdullah ibnu Mas'ud nag ca addisam bu wér ba leenu dal démb suñ tawféex la ndax bis ba yonent bi xëyoon ne tey jii kat mooy guddig laylatul xadar bis boobu ma nga tombee woon ñaar fukki guddi la ak juróom-ñaar comme ni mu tombeel démb moo tax sax am ñu ko fa fixé ñoom ngir addisu Abdullah ibnu Mas'ud boobu waaye nag ñi nga xam dañ ne fixé wu fa dañ ni Abdullah ibnu Mas'ud li mu wax wér na waaye yonent bi dañu woon bis booba doonoon na laylatul xadar waaye waxut ne moom rek lay doon ñoom loolu lañu wax am ñoo xam ne dañ ne comme bis boobee la yonent bi ne moom moo doonoon laylatul xadar muy ñaar fukki guddeel la woon ak juróom-ñaar ñoom fa lañ ko fixé boo xoolee Tijaani sax foofu lañ ko fixé Seydina Cheikh Ahmad Tijaani moom loolu la déggee léeg-léeg xamal ni nag
kenn ku ci nekk it li nga wax wér na sëriñ bi nag moom mooy sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu buntu ci yoonu yàlla moom noppal na nu ci ndax boo xoolee soxna May mii nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci Laylatul Qadr muy doomam moom ci tënk bi la tënk bi mooy téere boobu sëñ Tuubaa wayaat andi ci waxi borom xam-xam yi mu doyloo seenu xam te sëñ Tuubaa comme doyloo sa xam-xam ba wér na mooy ñi ni bu feeñee bi sàngam guddi sàngam mooy Laylatul Qadr ba bu feeñee bi sàngam guddi sàngam mooy Laylatul Qadr ba bu feeñee bi sàng guddi sàngam mooy Laylatul Qadr ba boobu tënk ci la soxna May tënku tamit ci ndigalu sëñ Tuubaa waaye waa Gédé Buso muy seen Malaay Buso moom seen Mbàkke Buso ñoom it ñi ngi tënku ci ñaar fukki guddeel gi ak juróom-ñaar bi nga xam ni suñ mbokk Tijaani moom la ñuy def fi ne waa Mbusoo bi moom la ñuy def te ooma sikk sàkk ci ne waa ko soxna May dinañ am waa Mbusoo bi dinañ am kon léeg-léeg ñu juyoo ñoom waaw duñ bokk bis bu ñu def te ñëpp ay am waaw te boobu mu duggee te benn la si wala ñëpp ay am te benn la waaw loolu nag fi ma koy tëqalee mooy may ko Sëñ Tuubaa la moo ñëwee ki Sëñ Tuubaa nga xam lu tax Sëñ Tuubaa nag exception la moom daa doon exception nag moom may waaw Sëñ Tuubaa daa est-ce que duñ jógee duñ jaaree foofu sax dugg ci Sëñ Tuubaa ak Laylatul Qadr waaw moom a ciy gënal ndax foofu Sëñ Tuubaa moom yàlla may na ko loolu nag li may wax ni moom Sëñ Tuubaa la concerné moom yàlla may na ko moom guddi gu ko neex mën na koo suppi Laylatul Qadr yàlla ko defal loolu da ko bind dafa bind waaw li ngay wax nii Sëñ Tuubaa ko bind laa yantahi lii nahyun aw waxiidu lii Laylatul Qadr naxaari xiidu mu ni yàlla mi nga xam ni musumaa def lu may tere loolu rek garanté la Sëñ Tuubaa ne musumaa def lu ma yàllay tere aw waxiidu musumaa jubut lu muy tere ba di ko bëgg a def mu ne bu ko fi defee ñaari benn musuma fee daal lu tax nga def ko yàlla musuma koo wax bu ko fi defee it musuma koo wax lu tax nga def ko mooy loo def ba noppi te wëroo ko mën a def lii num la mën a dalee nee na musumaa dal sama digg sama borom di ko bëgg a defee mu ne bu ko fi defee musumaa dal nam ko bëggee rek ci laa musa ne yàlla moom ma séqal lool nag moo ma may Laylatul Qadr mu doon sama alal ni may moomee 1000 francs yi sañ koo may Soxayb bu sañ koo may Pa Asan mi sañ ma koo may wala ku ne ma sañ la ca may ku ne juróom fukk yaa ngi dégg noonu la ma mayee Laylatul Qadr ba sañ naa koo may dem ba may sàmm may nangam li mu séq yàlla nag ku ko séq yàlla war a mën a àgg foofu yàlla koo mës a def lu ko naqari lu ko mës a neex rek ci nga ne kooku ne war na laa mën a béggalee lam yor moo tax Sëñ Tuubaa nee na yéen at mu jot benn yoon ngeen wër guddi Laylatul Qadr man na yàlla defal na ma far te yàlla war na koo man xam nga lu tax xam nga guddi Laylatul Qadr lu ko def Laylatul Qadr la ca yàlla def da koo deful ci yeneen guddi yi rek la ca yàlla def ba mu doon Laylatul Qadr doon xayru min alfi shahr loolu du jeex ci magasin yàlla yéen yi bu neexoon yàlla tous les nuits yi mu def ko ci te bu boobaa tous les nuits yi daraja Laylatul Qadr lay am déet walillaahi xasaa'inu samaawaati wal ardi walaakinna al-munaafiqiina képp laa yafqahuuna yàlla loo gis mu def ko ci mbir ba mu rawee ko mbir loole bul defe ne dafaa jeex da koy neex mu yemale ko ci loola rek su ko neexoon loola bon te benn la mu def ko 1000 ci Sëñ Tuubaa la ko soobee nag mu ni ko yow nag gaa yi benn guddi la ñu am ci Laylatul Qadr yow nag Sëñ Tuubaa fi may njëkk a tàmbalee yow mooy sa guddi gune def naa ko muy Laylatul Qadr borom Tuubaa nag moom borom nag guddi gune sa guddi gune da koo bind nag mu ni mun na alayya birtifaahi qadri wa kawnu humuri kalayaalil qadri mun na alayya yaa ma xéewale yow yàlla mun na sax ci ñi njàng arab xam nañu minnatu ak nihmatu ñaari xéewal lay firi waaye bokkunu ay degré xéewal nihmatu mooy xéewal goo xam ni mën naa bari waaye mën naa jeex mën naa yem sax ci àddina waaw minnatu nag mooy xéewal goo xam ni fa muy jógee du fa jeex fi muy sotti ko du fa fees waaw yàlla nañ ko yàlla kon moo gën a yaatu min na moo gën a yaatu laqad manna Allaahu alal mu'miniina yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min na la ci yéen daal wàccoon na maa yéen bi ma leen wàccalee xéewal gu toll ni rasulullahi laqad manna Allaahu alal mu'miniina is ba'atha fiihim rasuulan waxu sax laqad an'ama waaye laqad manna min na la min na noonu la toll boo bëggoon a xam rëyaay min na xoolal rasulullahi xéewal googu mu doon ci nun rek min na day dugalaale nihma waaye nihma attanul min na a fukk yóbbaale wul juróom mën naa yóbbaale fukk waaw mën na jot noonu la mel yaa ngi dégg noonu la min na mel ak nihma moo tax yénte bi mu doonee min na rek la doonaa la nihma moo tax wax la moo anna fiikum rasulallahi law yutiihukum fi kasiiri min al amri la xannittum walakina la habbaba ilaykum al imaana wa sayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal hisyaana ulaika humu rasiluuna loolu nag fadlan min allahi wa nihmatan day del si waat waaw ndax bi mu doonee min na la doon nihma waaw ndax bi mu doonee fukk la doon la juróom bëgg dëgg de waa ngi dégg Sëñ Tuubaa ni mun na moom la yàlla séq ak man mun naa alaya di ma sotti xéwal gu dul jeex moo tax may Sëñ Tuubaa amatul tàmbali amul fu mu yem afradanil baax yi li wàccihil karim yàllaa moo wéetal léeg-léeg sama dégg gaa yi naan wéetal Sëñ Tuubaa wax jooju du tawhid ma ne Sëñ Tuubaa du wax baat bu doonu tawhid loolu ñun waxuñu ko di sin beek wax sin ma ne
yàlla la wax mi fi sax moo ma wéetal man Sëñ Tuubaa ba ma wéet moom moo nanguwul maam morom moo tax wéetal Sëñ Tuubaa ma dégg gars yi di ko wax ñu ne gars yi dañu ëppal ma ne loolu Sëñ Tuubaa ko wax de gars yi dañu ko ak sant Sëñ Tuubaa rek afradanil baaxi yàlla ma wéetal mi fii sax defu ko sax pour yéen li wàccihil karim pour boppam yàlla daa bëgg a wane boppam ci man daan may wéetal bëggul maam morom wa minhu qaada lii moo ma womatal masaaya may yoo xam ne laa yërim amul fu mu yem li ma bëgg a wax mooy may Sëñ Tuubaa amul fu mu yem laa yërim la wax mu ni mun naa laye kon moo may sotti xéwal yu dul jeex daan ne birti faayi xadiri gis nga moo yëkkati sama daraja ba ma tiim ñëpp loolu yàlla ko defal mooy xadr gi ñu doon jàngal ci xadr moo ñëwaat waxoon naa la léegi xadri dana firi daraja waaw fii loolu la fi firi birti faayi xadiri xéewal gii mooy yàlla yëkkati na ma man Sëñ Tuubaa sama daraja yëkkati na ko ba mu tiim ñëpp ku dul rasulullahi rek maa ngi ci sa kaw ndax maa ko doon saahiran wa baatinan daane looloo jur yàlla defal ma wakkaw na humur yi nee na ma def naa sa dund gi kal layaalil xadiri guddi ku ci nekk moom laytu xadara ya moo tax layaal mooy pilulu yeru laylatu mooy benn guddi la nuit bi waaw daa ngi dégg waaw boo ko defee allayaal mooy ay guddi waaw xam na yoo xam ne amatul fu mu yem waaw comme ñun benn yoon lañ ci am ci at mi laylatu la ñuy wax Sëñ Tuubaa ne comme guddeem gu ne laytu xadara yàlla ne ko sa dund gi kon kal layaalil xadiri dundam bi yëpp day mel laytu xadar guddeem gu ci nekk day mel ne laytu xadar loolu yàllaa ko fa def ndax yàlla guddi gi mu def ci laytu xadar ba mu toll ni mu toll la def guddi yi Sëñ Tuubaa yëpp loolu ni toll léegi nag koo xam ne kon sa guddi yëpp laytu xadara soo la neexee jël sa genn guddi kon may Sëñ Mbàkke Buso jël sa genn guddi jox soxna may wala nga jox Saaliw jox ko Sëñ Tuubaa bu ko neexee téeméeri nit ñëpp mu joxandoo leen laytu xadara yàlla ko jox ku ne def te bokkuñu te ñëppay am ndax li def ci laytu xadara ba mu toll ni laytu xadara maa ngi seen bi la ko yàlla jox ne kon fu la neexee def ajran kabiran malakanil maliku wal maliku wal maliku lasi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wax du lii loolu sax fii ramadaana najasaan de li ci gën a garaaw sax mooy laytu xadara lu ko taxari alquran inna ansalnahu fii laylati xadri xu googu rek moo jox daraja laytu xadara xu googu rek képp damir la tudd damir nun yàlla noo ko wàcce moom alquran ci guddi gi laytu xadara loo déggal laytu xadara rek alquran mi ci wàcce ko jox waaw fa alquran a foor loo dégg ci laytu xadara lu mu rëy alquran ji ci wàcce daraja alquran moom moo ko jox alxuraan mi ci wàcce rek ko jox xanaa xamoo ni téere yi jiitu woon alxuraan yëpp weeru koor lañ wàcce woon waaye dañoo tollut ni alxuraan mboolem téere yooyu yëpp ñu ngi ci biir alxuraan moo leen synthétisé benn téere jot a wàcc ci kaw suuf te 104 téere lañu waaye 104 téere yëpp na nga jàpp ne 103 téere yëpp ay jukki lañ ci biir alxuraan yónente yi andil ko yónente bi waaye noonu la mel de bàyyi nga ni benn diine rek am benn diine waaw loolu mu naqaree di jënti de l'islam doo nga am benn lay firnde bi benn yónente rek am tamit di mooy kan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yeneen yónente yi nag benn téere rek amit mooy jan alxuraan kon xanaa am nga problème yeneen téere yi ak yeneen man kay ci loolu laa doon jëm ni am na téere yu bari am na yónente yu bari am na ay diine yu ñu fiy dégg te benn diine am benn téere am benn yónente am léegi leeral ñu léegi nan la demee yónente yëpp ay cër lañ ci yónente bi yónente bi mooy jëmm ci alxuraan dani li ma lay wax pour mu leer la ci biir alxuraan alxuraan ba mu jeex baatu diine du doon pluriel diine ay déedéet addiyaan amu ci alxuraan ay diine amu ci benn diine rek lay wax benn diine inna diina ngay jàng waaw hindallaahi lislaam yaa ngi dégg al yawma akmaltu lakum diinakum waaw ak diinul xayyima diinul xayyim ak diinaan xayyiman diinaa ni doo ko jàng addiyaan yi amu ci lu ko waral mooy benn diine moo doon wàcc bu tudd lislaam waaye wàccandoowul ndax day wàcc par étape te li feeg matagul du amagun tur moo tax diine mësta am tur avant lislaam di mat xam nga diine ni ñu ko daan tuddee dañ koy tuddee yónnante ba ko indi wala xeet waa moo tax nga dégg ñu ni diine yi Muusa aw tur la yónnante la ba tey amagut tur wala ñu ne diine yahoodi mooy xeetu Muusa kon amagut tur wala ñu ne diine maam Ibrahima kon Ibrahima dañ ko dàkkanteel amul tur ñoom téere lañ am waaye amul tur déedéet parce que diine ji amagul tur li tax mooy mi ngi mel ne kuy juddu te matagut xam nga doo gis liir buy juddu génn ab tànk rek nga daal di tudde Muusa kenn du ko def gi dëgg di nga bàyyi ba juddu gi mat ñi matul sax am na fu ñu leen di def di xaar ñu mottali ko lay dëgg la ñëpp gis nañ ko capital ba waaw dëgg la diine noonu la meloon xoolal dafa mel ni yonent yàlla aadama dafa indil yonent bi benn tànk Ibrahima ñu indi ko beneen tànk waaw Muusa ñëw indi ko benn loxo
aadama ma njëkk a ñëw moo indi benn nopp diine jaa ngi judd waaye jëmm ji mat a gut moo tax mën a gut a am tur yaa ngi dégg bi mu demee nag ba yonent bi ñëw diggante bi ndigal yi wàcc ak tere yi ba tey comme diine ji mat a gut ba tey mën a gut a am tur ndax waa jaa ngi judd ba tey mat a gut bi nga xamee ne nag al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc la mooy li ñu doon diglee jeex na li ñu doon teree jeex na article yi mat na yàlla ne jot na nag ma jox diine gi tur al yawma akmaltu lakum diinakum kon nag wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan diine l'islam moom ñëwaat na foofu diine ñëwaat na kon l'islam yëgal ne li tàmbalee maam aadama ba ci yonent bi yonent yëpp ci la nekkoon doon ko woote yonent yëpp moom lañ doon tabax te diine jëmatagul moo tax benn diine jooju rek a am ay diine amul benn diine am looloo tax ki yàlla dogal gisoo l'islam boo ci bokkee boo weddee Muusaa rek yéefar nga boo weddee Isaa yéefar nga ndax da ngaa mel ne ku weddi benn pàcc ci rasulullah waaw ndax jëmm la ndax boo nee Suhaybu kat nangu naa ne mooy Suhaybu waaye boppam bi laa nanguwul mu bokk ci moom Suhaybu nga nanguwul mu am wax nga dëgg waaw yow amoo problème yow Suhaybu mi nga nanguwul mu am comme nanguwoo mu am bopp rek nanguwoo Suhaybu am yaa ngi dégg wala nga ne Suhaybu moom mooy Suhaybu waaye tànk bi bokk ci loolu mënta ne da ngay nangu ne Suhaybu ngi rek waaw yaa ngi dégg lu leer loolu tax l'islam forte nañu laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi kenn du tàqale benn yonent léegi nag boo jëlee tamit téere yi yonent bu ne nag bi ngay dikk tamit téere bi nga yor ci alxuraan la bokk waaye ab jukki la na ci jukkil boo attee sa jamono bu tolloog waa jamono ja ab jukki la na ci dégg moo tax ma waxal la neen yonent yëpp li ñu bari yàlla du wax jox naa leen téere yi téere bi rek lay wax benn téere lay wax da koy def mufrad jox naa téere waaw kaana naasu ummatan waahidatan fa baxasallahu nabiyyiina yonent yëpp dugg nañ mubassiriina wa munziriina yooyu yëpp ay jamhu la wa ansala maahum ba noppi ne alkitaaba waxul alkutub de maa yónni yonente yëpp kon kay maa leen jox téere yi xanaa 104 téere wàcc mu ne maa leen jox téere bi waaw kon ndekk benn téere la maa jox téere bi kon ku ne ab jukki nga yoroon ci biir téere bi kon ba léegi yaa ngi ciy jëmm ci maa ngi ciy jëmm ci waaw kon benn jëmm am laa bi wax mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn téere am mooy alxuraan benn diine am mooy lislaam benn leer képp ci la yonent yëpp doon liggéey benn mission la mooy leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla boole na leen ñoom ñëpp bàyyi yëg nga ni nubuwaat maam jëmmi leeru yàlla googu yàlla du ko def anwaar amul ci alxuraan nuuru rek ngay gis waaw yuriiduuna an yutfi'u nuurallahi waaw waxut anwaarallah dëgg la wallaahu mutimmu nuurahu waaw dëgg la yaa ngi dégg lu ko waral mooy te moo ne kat comme 104 comme 313 yonente ñëw na xanaa 313 leer war na am waaw dëgg benn leer la nag nekkate leer bu yonente bi moo jaar ci aadama lu toll ni la ay aadama yelloo ak jamonoom mu wëlbati ko bi aadama jeexalee leer gi dellu ca source ba la aadama yóbbu woon ñu dolli ci laneen prise ko ci jox nuuhin mu doxal bu doxalee ba yeggal la nuuhin yor nga xam ne la aadama yoroon na nga ca dellu ca source ba ñu prise ci lu atte jamono day màgg lu muy gën di màgg yëf yi di gën a màgg atte yi di gën a nàngam moo tax benn leer googi di leer rasulullah moo tàmbalee ci aadama mata ci yonente bi moo tax mu tudd maa kaana muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyyin wa kaana lahu moo tax alxuraan ba mu jeex kaan fóori yëpp xam na ne amut anwaar nuuru rek lay wax leeru bu yàlla gi rek lay wax waa ngi dégg kon benn téere benn yonent benn lislaam benn leeral na ko ca suuratu Hadiid wala xoolal wa laqad arsalnaa nuuhan wa ibrahim wa ja'alnaa fii suriyatihima ba noppi ne an-nubuwwata wal kitaaba bi mu tuddee ne noo yónni Nuux ak Ibrahima ak seen sët yi yonent yi jeex na ñenn ñi ñëpp Nuuhi ne seen maam ñu mujj ñi Ibrahima seen maam daane ak seen sët yi kon ñi ci diggante bi ñëpp dugg nañ ba noppi ne maa leen jox an nubuwwa ga xanaa da maa leen boole ay nubuwwa bopp ndax ku ne ak sa nubuwwa waaye nee na genn nubuwwa dong la boobu Moustapha la man ne wal kitaaba teg ci waxul wal kutub réalité yooyu boo xàmmewul rek da ngay tàmbalee jaxase neexut a xàmme nag da ngay am ay jafe-jafe neexut a xàmme de a ngi dégg ni nga koy waxee neexut a xam de waaw mais ni mu ko leeralee ni mu am na dëgg yàlla neexut a xam de ruq yeeg ruqaat yi génne fii tegal fii indi fee yow lii fee la bokk indi lii tegal nii jëlal waaye lépp jëlal da la bëgg wax ne jenn jëmm ji la rek jenn jëmm ji bu nappee daan ni lépp lii kii la waaw moo tax loolu lépp boo ko boolee benn principe bi rek la loolu nag lépp totalement boo gisee Sëriñ Tuubaa doon na ko moo tax mu mën a taxawee nii Laylatul Qadr mën a li ma la doon wax ki sëriñ bi ak Laylatul Qadr mu man nag kenn ku ci nekk mu mën a dogal ci yow nga am Laylatul Qadr te dara du yàqu loolu la loolu ak mayam la boo ko yàlla may léegi alxuraan moom nag moo taxoon ma defi yëpp fàttewu fu ma tolloon de alxuraan moom laa la doon wax ni la moo rëyal Laylatul Qadr kon fàttewu fu ma jàppoon si foofu nga yemoon maa ngi téew maanaam Laylatul Qadr ak lu mu mën a am alxuraan ma la doon leeral ne na nga xam ne alxuraan moom képp la yonent yëpp bokkoon wallaay ndeysaan
yonente yëpp genn leer lañ bokk mooy rasulullahi benn nubuwa lañ bokk nubuwa gu yonente bee yonente yëpp genn jëmm lañ mooy rasulullahi kon laylatul qadr li ko tax a rëy lépp yonente bee moo tax sax bin naan gàmmu laylatul qadr lu féete kaw boo gisee ahlu tasawuf ku mel ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Abdou Khadir Jilani ak ku baax ki ñëpp ne gàmma man loolu yomb naa firi bu du woon a yonente bi kay laylatul qadr du am di laylatul qadr te kat ci xeetu yonente yàlla Muhammad la wàcc yonente bi lu xeet wi am moom la ko yàlla terale di kon kay yonente bee tax laylatul qadr am lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole kon kay laylatul qadr lu mu for ki ko tax a am kay moo ko gën a rëy moo tax rasulullah kay guddeem du morom loolu amul werante yaa ngi dégg léegi nag li taxoon ma ñëw ci alxuraan moom pour wax la sëñ Tuubaa alxuraan kon moo tax a rëy laylatul qadr sëñ Tuubaa nag nee na li tax a rëy laylatul qadr yàlla may na ma ko kooku amul problème mooy lan man la kañul quraana tam lii kan yeddoom li am na nii xillun wa hibbun wa qadim yàlla damaa moom loo alxuraan looloo tax kooku dara jàmm kenn xamul nu mu toll waaye nag loolu du la jaaxal ndax dafa doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam te alxuraan ci yonente bi la wàcc beneen bi ki topp mooy laylatul qadr kon alxuraan la ci wàcc xam nga waaye ci biir weeru koor la wàcc am déet sëñ Tuubaa ne yàlla it defaal na weeru koor muy kado ci man waaw daa defal yàlla nag lu war a tax yàlla mën ko defal nag ilaya salaba la wax yàllaa ma jox sahra ramadana min haami masasin ilal jannati xaama masas la jox jibril weeru ko na ko fekkal ahmadu njaarim daam ne ko mag ku may yàllaa ko moom di ma ne kon lii nag na nga xam ne avant may ñëw fii di ko may seeraloo naa ko malaul ahla man yàlla rek seere naa ko yàlla nee na ko man doy naa ko seere maa njëkk a seere ni may naa la ko moo tax koy werante yow bu mu la jaaxal man yàlla da ko bind sahida lillahu laa la wax yàlla moo seere yëmu ca wa ashadal mala al ahla seeraloo waa malaul ahla mooy ensemble ba ca kaw avant jibril di ñëw foofa lañ njëkk a def audience yàlla woote fa ensemble tey kat benn article lañu war a woote boobu ban la alhamdulilah bëgg may weeru ko dëggal li moo ko moom ma bëgg yéen ñëpp ngeen woote ko député yi woote ko ba nopp ba lépp waaw sama waa jami waaw lay lépp kii la coobare yàllaa ngi nii nag moom mooy coobareem la da cee joxe coobareem xanaa xamoo ni nangu yu dogal dëgg mooy nangu ni Sëñ Tuubaa mel benn njuumte yi léeg-léeg mu dal nun waa réew mi Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum ku mën a jàngale la waaw sëñ Cheikh daana wax ne réewum Sénégal ñu mën a jaamu yàlla lan ndax dafa dox nag sëñ Cheikh da waxuma njàng mi waaye dox gi fu ne la dem te ba fii may waxee yow réew mi dabagul sëñ Cheikh ci mu jàngale da leen a raw sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh Tidiane réew mi dabagul am jàngaleem maa ngi siyaare si Moustapha suñu soppi baax boobu yàlla baax a baax gis nga Sëriñ Cheikh nee na réewum Sénégal ku leen dàq jaamu yàlla moom gisu ko na mu ko waxee sax dani yàlla bu xeebee li ñu ko fiy jaamu feneen du am feneen lu ni toll mën a jàngale gaa tax bokk na ci li lay xamal mën a jaamu yàlla ak Sénégal mën a ñaan xanaa xamoo ku la dàq ñaan yàlla moo la gën a nangul yàlla ndax ñaan tawhid la guy matale sa borom ci lépp luy xeetu melo ci moom nangu nga ne yàlla ngi am na moo tax nga di ko ñaan waaw tokki sa ruq yow doo nga di wax di ñurum nangu nga ni mu ngi lay dégg nangu nga ni yàllaa ngi gis ndax yow gëm nga ni ma ngi lay gis yow nangu nga ni moo am ndax nga koy wax sa soxla yaa ngi muuru defaru ba jekk kon xeetu tawhid yi gën a mat yépp ki tàllal loxoom di ñaan rek saxalal na ko yàlla moo tax ñaan garaaw Sénégal ñoo ci man fi ne néew na jotaay bu nuy toog bu jóge fa te joxewun dog waaw naan joxe dog ñaan nangam buñ sëlmale ci jàkka yi sax na imaam nee na ñu jàng faati yi ginnaaw salaat faati nangam ñaan fu ñu toll yi xat mu kon ñun mën nañoo ñaan de am nañ cat nag mooy nanguwuñ ak may nanguwuñ ko ak may ñoo dàq ñaan ci àddina te kun jotee sax may leen weddi yàlla kan la ñuy ñaan fu ñu toll te ku wax lu mu la may ñu waxul dëgg ca nag dëgg dëgg de fi ne ni may ak may rek la ñuy weddi te ñoo dàq ñaan comme gëmul na yàlla war naa mën a may kenn te ñu ko bàyyee ñaan su mayee ñu xebet ko buñ jullee gee joxe dog nga julli ci fajar ne ñaan yi kat imaam dig nangu na yàlla def na ma ci wàllu nga dégg ko ni waxul dëgg waaw asawaay waxul dëgg waaw te kat léeg-léeg dañuy tiiñal yàlla dañaa sañ na ko mën na ko yàlla dana ko defal te ku ni am naa ko ñu dul dëgg waaw comme dañ koy ñaan rek te gëmul ne mën naa may kenn teen ko bàyyee ñaan kuy ñaan te gëmul ne war na laa may loolu cat la réew mi dàq ñaan ci àddina te ñoo dàq weddi ak may Assane ñaan yàlla def ko meilleur chroniqueur mu xëy yàlla def ko ma ne ko ay tappale la gaa yi ko def rek lii cat la lii lu dal fi ne Sëñ Tuubaa mi mayu yàlla la yor waaye gis nga ku am problème moom ngay weddi te ñoo dàq ñaan ñëpp tey nag boo jàppee ne yàlla mën na ko rek ak am na ko war naa mën a ne Sénégal moom am nañ catu ñaan loolu cat la de beneen bi ci topp it mooy baatu définition am nañ problème am définition waaw mooy taarif leeral baat fi ne baatu maandu ak yemale xam ni wuñ ko maandu yemale xam nga alxuraan digal la ni ki soxna yi nu maandu ci waaye digaloon nu ñu yemale ci déedéet yaa nga dañoo war a yemale déedéet dañuy fa in xiftumoo waaw allaa tahdilu fa waahidatan waaw allaa tahdilu fa mu ngi tàmbalee masna fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaha fa in xiftumoo
allah tahdilu fa wahidatan aw ma malakat taymaanukum saalika addina allah taxawaloo xam nga maandu la digle ci ay soxna waaye diglewu ci yemale xam nga luy maandu maandu mooy kenn ku ci nekk nga jox ko wàccuwaay bi mu war a am xam nga nooy xamee ni maandoog yemale boo leen xàmmeewu sa kër tas Assane tey jii suñu soxna boo amoon ñaari soxna yàlla dogal kenn ki tànkam daa ndaw waaw kenn ki tànkam xaw a rëy ki tànk bi ndaw 29 jot na ko waaw ki tànk bi rëy 42 lay sol waaw nga ne comme yàlla daa digle maandu damay yemale sama kër man 42 rek lay jënd sa kër tas na yow ki 42 jot kat du ngeen am problème xam nga kuy tas sa kër ki 42 ëpp waaw dëgg la loo ko yabee ba koy jëlal daal lu ko lay liggéeyante ba sa kër tas kon da ngaa war a maandu ci ku ci nekk la nga koy jëndal boo jëndee 29 kase kër gi tas kon xam nga luy maandu ki 42 jot wutal ko 42 waaw ki 29 jot wutal ko 29 dëgg la nekkate maandu mooy ku ne nga jox wàcc waaye du yemale dëgg la maandu dëgg mooy nangu ne Sëñ Tuubaa amul morom mooy nangu mooy nangu ko loolooy maandu waaye yemale buñ ci duggee rek xamuñ lu yàlla jàngale ci maandu nangu ko daa am ay ngëneel ku ko nangu ko ne nangu nga dogalub yàlla sëñ nga ma ngi doog a mat xam nga lu ci garaw mooy dogalub yàlla saa yoo ko nanguwul da ngay wër naan jullit laa te yàlla accordé wu la looloo ci soof ndax imaan juróom benn ponk la gëm yàlla gëm yonente yi gëm téere yi ne ci kaw lañ jógee te amul sikk gëm malaaka yi doonte gisoo leen xamoo leen gëm bis penc ak la fay xew doonte ñëwagul waaye gëm dogalub yàlla bu neex ak bu naqari Sëñ Tuubaa dogalub yàlla li ko yàlla defal ci ay dogalam la ko def ci coobareem la ko teg defal ko sihtul la si saa al ilahu wal ilah yasaa ma sihtu bila durrin wala akramtani ikrama man maa saa faxal wa kullu ma aradtuhu min kan faxal moom du ni fuqarti naa ko du ni jël naa ko yàlla may na ma ko lay wax ak jox na ma ko ak jagleel na ma ko lii nag ci la tawhiid yam dëgg la moom du musta wax fuqarti naa ko wala dama koo jël wala dama koo këf yàllaa ko moom jox na ma ko rek lay wax yàllaa ko moom jox na ma ko loolu kon nangul yàlla lay firi wallaay dëgg la moo tax kii nan ko ber rek comme moom daal lu mën di am di jàpp ne ak njàmbaar la mais danaan yàllaa ma te buntu cant sax la koy waxee Sëñ Tuubaa boo gisee mi wax may gi ko yàlla defal bu ko waxutoon am bàkkaar te Sëñ Tuubaa doom bàkkaar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis fadkuru ala allahi la'allakum tuflihun yàlla moo forcé jullit ñi ñuy waxtaan yi xéewal lim leen defal loolu farata la moo tax bi mu jógee ci géej gi ba liggéey bi ba noppi dañu xultu muhaddisan bi nihmatil jamil baxdal jihaadi wal buyoohi wal xumul ginnaaw tukki bi ak jaayante bi ak xumul mooy giim gi mooy moom rekk wéet nekk ca la nekk digg ma boromam léegi nag damay waxtaane xéewal yi ma yàlla defal ngir jubli ki sant ko ci buntub sant lay waxee naan yàlla defal na ma nangam yàlla defal na ma nangam yàlla ne léeg-léeg sax nga dégg ko naan diw sàngam du wax ci boppam moom Sëñ Tuubaa waxul ci boppam di xéewali yàlla lay waxtaani xéewali yàlla xam nga yooyu dafa ma taxaame loolu baabu sukkuri la yonent bi ne at-tahaddusu bi nihmatillaahi sukkurun waxtaani xéewal gi la yàlla defal mooy sant ko waaye wa tarkuha kufrun bañ koo waxtaani ngir ragal nit ñeeg coow yi nee na loolu weddi yàlla la Sëñ Tuubaa du weddi yàlla di déedéet yaa ngi dégg moo tax loolu xéewal gu ko yàlla Sëñ Tuubaa nag nañu xam ne xéewal gu nu yàlla wàcceel la Sëñ Tuubaa buñ ci juumee ba parparloo ci rek dañuy daanu masha Allah Sëñ Tuubaa du sëriñub tarix déedéet Sëñ Tuubaa du sëriñub ay gaay yoo xam ne ñoom ñoo ko aaki moo xanaa kay ku gën a nangu gën a yeey rek waaw maa ngi dëgg déedéet Sëñ Tuubaa ndonoy yonente bi la xéewal gu yàlla wàcc ci àddina la rahmatan lil aalamiina ñépp ko bokk te loolu la wootee yaa ahla barri yaa ahla bari hoo jooli bari bani xam nga lu sëñ bi wax bi ma yàlla jabal ci àddina dani ma seesub yonente bi laa la togloo ci siis boobee nag amul xëej ak seen joxuma la njariñul murid yi kese déedéet yow ëpp nga murid yi doo sax pour jullit ñi ëpp nga jullit ñi doo sax pour nit ñi loolu bind na da koo bind kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi nusiha lahu manafihal bilaadi wal hibaadi wallaahu ala ma naqul wakiil loolu ñëpp la yàlla moo bind ca xalima ga muy bindee dogal xam nga article yi fan koy defee doon fii waaw foo déggee kun fal gi bi ñu koy annoncé rek lañ ko annoncé waaye président rëdd na ko ba pare ñu doog ko annoncé décret bi kii na bu yàgg déedéet da nga yaakaar dañ ko annoncé ba doog ko rëdd déedéet foo déggee nommé nan ko xalima président teg pare na ci waaw am déet rëdd ga du jiitu kay annonce kay moo tax Sëñ Tuubaa lu mu lay wax lu ne fële lañ ko njëkk a rëdd dara yàllaa bind fa mu bind dogal ya ni Ahmadu mii mu yabal ci seen biir lay jariñ mbindeef yépp tey jëriñ jaam ñëpp la teg ci loxoom di ko séddale loo waxul murid yi de waxul li jëriñ ji manaa fexal bilaadi moom njëriñul addina lañ ko jox wal xibaadi ak njëriñul jaam ñi muusee kañe yeeg xar yi ngay gis nii ñëpp ci lañ bokk ci Sëñ Tuubaa lañ bokk te da ciy jëriñu
si kenn génn ki Sëñ Tuubaa boo jàngee téere si mun lemi jox daga rek digganteem ak lëgg kay arnab ka ñëwoon nag la ca xew da nga xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp ay séddu bàyyiwul kenn kooku macha allah kooku njariñul mindee fi la njariñ jàmm moo tax Ahmadou daal seen soy bi moom rek mënoon naa doon waxtaane ndax Sëñ Tuubaa moom wallaay ndeysaan waaye tey nag faaw nu koy waxtaane ndax di ko leerale te xam ne Sëñ Tuubaa li muy wax daa dëppook alxuraan daa dëppook sunna te faaw nu koy leerale façon bi du rek waxi murid yi déedéet Sëñ Tuubaa waxul du génn alxuraan waxul du génn sunna déedéet lu mu wax lu nekk boo ko peesee ci balance alxuraan mu fees ko dell boo ko peesee ci balance sunna mu fees ko dell waaw Sëñ Tuubaa ndoonee yónente bi la Tuubaa li ma mbalax mi atara bi baxadal alfi Sëñ Tuubaa noonu la mel moo tax Sëñ Tuubaa xéewal gu nu yàlla sànni la loolu est-ce que wax na si ki ko bëgg a topp wala ki ko bëgg a roy wala ki ko bëgg a gëm ak yooyu wax na ci waaw ak taalibe xam nga ak taalibe nag moom beneen facette la mooy ki tànn Sëñ Tuubaa doxale ko diggam ak boromam ki nga xam ne moom moo tànn xam nga ak taalibe di ci mat a xam moo tax si Moussa Sall yàlla na yàlla doon leeram da koy wax dañuy ak murit ba mu demee ca dëkk bërëb ba defal fa sinablaat dañuy murit baat bi li muy firi mooy koo xam ne li muy dugg moo koy tànnal boppam iradatu lu lay firi mooy volonté lu dul lay forcé yaay xool yaa koy tànn Sëñ Tuubaa waxul kenn kaay doon murit force déedéet xam nga lu mu def dafa annoncé li ko yàlla wax loo ak li mu doon daan ne nag léegi yéenay tànn nag amarani rabbi sama borom moo ma digal daa jot digal moo tax sëriñ yombut da ngay am digal lan la digal bi an usarriha naa leeral Sëñ Tuubaa sëñu ta noppi li ñu wax yónnte bi lañ ko wax fas dë bi maa tuumaru wa ahrij xani musikin yàlla dana yónnte bi leeral lal li ma la digal léegi na leer tàmbale ko ci say mbokk mu jëm ci ñëpp wa ansir xasiratakal aqrabiin waaye wax fir janaaka li ma ne tabak mi ne moom ni boo noppee na nga xam ni inna arsalnaaka kaafatan linnaasi inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasira wa daaxiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira wa basiril muminina bi anna lahum min allahi fadlan kabira rasulullahi tabaraka allati nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil aalamina nasira wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin déclaré xul yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamiha allati lahu mulku samawati wal ardi laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabii lummiyi allati yuminu billahi wa kalimatihi wattabihuhu la'allakum tahtadun position boobu la Sëñ Tuubaa doon moo tax mu ni amarani rabbi damaa jot ndigalul yàlla mu ni ma ndigal la ma joxoon rasulullahi jox naa ko rasulullahi mu andil la ko ngir yaa ko doon moo tax mu naan qaddimahu tafsirahu bi fasdahi gis nga fasdah bi maa toomaru bi fasdahi kadob fasdah ba ordre ba moom la ma andil amarani rabbi jot naa ndigal sama borom bi anu sarihat Sëñ Tuubaa nëbb damay wax ni bi an na nii man Sëriñ Tuubaa himman maay aaruwaay bi wa mafsahun maay laquwaay bi wa malaasun maay wiiruwaay bi léegi nag fa man araadal xayra ku bëgg a jariñu fii ki tey daari ni ci àdduna ak alaxira fariolis bii na ma jox boppam waaye waxul ñëw leen jëbal force de daa wax lim yor rek ku ci bëgg ñëwal léegi ñi ko tànn nag te bëgg ci ñoo ñëw ni ko nag jëbal na la suñu bopp àdduna ak alaxira comme ni Rasulullah woote woon daa wax lim yor daane nag force amu ci ku dikk nag jariñu dikk leen walaw saa rabbaka daal la aman man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu naasa hatta yakunu mu'minin ndax wa maa kaana li nafsin an tu'mina illa bi isnillah waaye jaxal bi gis xam ne si na yaqul léegi nag ki tànn Sëñ Tuubaa nag ba ñëw jébbalu ci moom léegi nag ak taalibe bi dox na diggam ak moom ndax moo ko tànn bu boobaa nag soo xasee ba jébbalu ci moom li nga laaj léegi sañatoo koo àndeek moom ni mu la neexe léegi yaa ngi àndeek moom ni mu ko neexe waaw moom sëriñ ak taalibe bi mooy da ngay toppe sëriñ bi ni mu bëgge moom waaye du da nga koy toppee ni nga bëggee yow ki say xalaat ak say suwaay bopp déedéet ndax dangaa bëgg loo xamul fa mu ne bëgg a dem foo xamul fan la moom rek a ko yor moom rek a fa xam kon da ngay régler te bàyyi ko sa bopp mu di la diri moo tax Sëñ Tuubaa ni isa araada al intifaahu fii sayxihi su fekkee da ngaa bëgg a jariñu nag léegi ci sëriñ bi nga jébbalu fekkee da nga cee bëgg a jariñu ki bëggut a jariñu wax di concerné wu ko Sëñ Tuubaa njariñ la yor waaye njariñ li daa bëgg ko jariñoo xaysun afaada mooy ki yor njariñ waaye manistafaada mooy ki ñëw ngir jariñu ci dañ koy teg ci yoon yow mi bëgg a jariñu mu ne mu ne ginnaaw bi nga amee sëriñ matub sëriñ muy Sëñ Tuubaa li ci njëkk mooy yaxtaqidu anna sayqahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi na nga am pas-pas bu leer ne kii moo dox sa diggante ak sa borom li lépp lay amati ci yàlla ci loxom bi lay jaar lu lay musalati ci yàlla ci loxom bi lay jaar loo amewul ci moom doo ko am ci yàlla Sëñ Saalu neen ko dox sa diggante ak sa borom boo ko jàppewul ni sa borom doo ca jariñu man ab sëriñ nañ ko jàngale waat boo amee sëriñ matub sëriñ moom ngay xoolee ci moom yàlla moom ngay xool ci moom rasulullahi loolu la Cheikh Ibrahima Fall jàngale Cheikh Ibrahima Fall xam yoon gaa dañ la wax ba ngay bokkaale moo tax kuy wax waxi bokkaale xam nga bokkaale ak boole yu bokk ñaari bokkul la di boole lu bokk ak bokkaale ñaari bokkul de waaw
yow yàlla nga soxla yàlla nga bëgg a am te mënutee get mënutee yóbbu sa bopp kii fa jóge di fa dem yàllaa la booleeg moom léegi may jox la misaal mu gën a jege daa am ko la dig million te xam nga ni million bi la dig moom dëgg la waaw waaye nee na la mbuur rek laa la ko mën a joxe mbuur moom boo fa ñëwul doo jot ci million bi te yow xam nga ne nag boo fa defee da nga ci jot tekk naa say daal te léegi 1000 francs yi képp moo la mën a paasal nga dem mbuur boo amee 1000 francs yi moom di nga mën a dem mbuur boo amul 1000 francs yi doo mën a dem mbuur gis nga boo jàppewul 1000 francs yi muy million xamoo sa objectif waaw léegi sa 1000 francs yi mooy sa million ndax boo amul 1000 francs yi doo dem mbuur te boo demul mbuur doo jot million bi kon xam nga nooy def 1000 francs ngay jàppee million ba keroog mu lay jox million wallaay sëriñ a ngoog ak yàlla waaw xooxu mango bi nga soxla te yet bi rek ko mën a dagg waaye boo amee yet bi am xooxu mango bi waaye boo amul yet bi am xooxu mango bi boo fi bàyyee yet bi di wut xooxu mango bi yaa xañ sa bopp xooxu mango sëñ Tuubaa dani ilal moo tax mu ni da ngay njëkk xam ne moo rax sa diggante ak sa borom wayam tasil amro nga sax nag ci topp ay ndigalam lu mu la digal ngay def waaye tani ba nax yoxoo lu mu la tere bu ko jege waaye wa yooxu na nga am yaqin ci ne bi an na sayqoho laa yóomaru bi sayin ila bismillah sa sëriñ bii amul dara lu mu lay digal lu dul ne yàllaa la ko digal xanaa xam nga ba amee sëriñ matub sëriñ kàddoom boo ko wutalee kàddu yàlla sëriñ Tuubaa neen doo ci jariñu déedéet danga ko war a topp nee nag lépp lu mu lay digal bu ko wutalee yàlla moo la ko digal boo doon gis yàlla bu fekkee sëriñ matub sëriñ la moo tax nañu jàngalewaat ak taalibe ay neccee rek naan ab murit laa ab taalibe laa sol sa yére rek di dem du noonu de di sugg déedéet ab taalibe bu ñu waxee nga naan café sol bàyyi la du noonu de yëf yi du ci ay yooyu de principe la d'accord yaa ngi dégg te nag ku dox sa diggante ak Sëñ Tuubaa mooy sam Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yi garab gi ay bànqaas la am bànqaas bu ne mooy sa garab gi yow boo fa bàyyee sa bànqaas bi garab nga dul bokkati loolu yow mën naa misaal dangaa jëm Ndar kay dem garage fekk oto yëpp rang ñeneen oto yi jëm Ndar ana ñu ngi nii li ngay njëkk a def mooy reconnaître ne oto yëpp Ndar lañ jëm waaye benn ngay tànn day yëg ci ku bëgg a yëgandoo ci yëpp doo dem am na solo jërëjëf Serigne Saliou Samb moom la ñu dalal tey defe naa dégg ngeen ni ñu démarré ci Sëñ Tuubaa ak li nga xam ne mooy sahru Ramadan ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy laylatul xadr gi ñu doon màggal démb ñëw na ci yu bare ba teqantal ko ñëw ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ni nga xam ne daanaka noonu la gawee mboolem yonent yi téereem gaw mboolem téere yi waaye diineem gaw mboolem diine yi loolu yi indil nañu ci ay leeral yu yaatoo maa ngi gis ay gars yu bari ñu ngi vraiment apprécier sa waxtaan di wax ni leer na am na ku ma gis ci biir mu ni Chouaïbou ki ngeen dalal moom dalal alxuraan en tout cas daal gars yi ñu ngi apprécier yow kii ni muy def